ببعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى خير أمة أخرجت للناس وبخير كتاب يهدي للتي هي أقوم ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف وأكمل رسله سيدنا محمد بهجة الكون والضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko nuyoo ba nag juróomi baat rek la mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci dundu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak jaar-jaaram yu tedd yu sell yu sakkan yi mu rokkas dëxëñ ko ci dundam bi muy jëmm joo xam ne li mu liggéey xajul sax ci ay xatam ndax ku dund juróom benn fukki at ak ñett tabaxal ci sa bopp àdduna tabaxal ci sa bopp àllaaxira tabaxal ci mbooleem ku la jox nopp àdduna ak àllaaxira boole ñaari mission ci kenn nit réussir ko bi àdduna sosoo ba léegi kenn lañ ci xam ku ko def mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu aarix bi nga xam ne dafa doon tànn téeméeri nit ñi gën a réussir ci àdduna nga xam ne histoire mëntu leen a fàtteeti biir téeméeri nit ñooña yonent bi la ci jël sallallahu alayhi wa sallam muy jiite ñëpp te ki ko def seede sax duwut ab jullit te arab bi dañuy wax ne dëgg daal mooy loo xam ne ay noon a ko seede noon bu demee ba seedeel la rek lam la seedeel kenn mënutut koo dàqati ma commencé woon ak yow nag ci yonantu bee fi mu soqee ko ci suñ borom te soqee ko wut ca fa leer ga jaar ak ñamu jaar ak la mu jeexital ba moom mi able woon leer gi jëlaat ko moom maag yow ak moom maam xalifa nges ti ñuy wéttali ci téeréem bu tedd bi la nga xam ne bàyyiwul dara tuddee ko miraatu safa fii siirati nabiyil mustafa àndoon nañu ak moom mu ñuy gunge ci yoon wi di ñuy won fu ñuy teg suñuy tànk ci li ñuy wax ba yegsi nañ ci ñeen fukkeelu atu yonantu bi yonantu boobu nag bi mu amee ñeen fukki at yu manqué ay weer ci la ko suñu borom di ko préparé pour yan bu rëy bi mu ko bëgg a yan boo xam ne diirëb ñaar fukki at ak ñett ci la koy yenu defar ci àdduna defar ci àllaaxira defaral ko mbooleem njaboot gi ko jox nopp ni yàlla njëkk a préparé yónni gi dafa jël ay malaaka renforcer leen ñi garder asamaan si ba jinne yi doon yéeg di sàcc ak déglu mënatuñoo yéegati fekk na jinne yi daan nañ yéeg ba juróom-ñaareeli asamaan di sàcc ak déglu ci xibaar yay xew ci asamaan si di ko jëlee ci malaaka yi booba nag bu ñu amaan benn dëgg dañ cay yokk juróom-ñeenti kàcc andil ko buxaaba yi yonentu yàlla Isaa juddu
suñu borom may ko lam ko may ñu tere jinne yi ba mënatuñoo passé ñetteeli asamaan première deuxième mais mënuñoo traversé troisième asamaan bi. booba nag bu ñu déggee benn kàcc danañ ca yokk juróom-ñeenti kàcc ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent andil ko seen buxaaba yi. moo tax buxaaba yu mujj yi ñoo dàq kàcc buxaaba yu njëkk ya. yonent bi nag moom fa juddu rek dara xewagut juddu rek la def ñu tere jinne yi ba première asamaan mënatuñ cee yeggati. ku ci bëgg a yegg daal ay missile ñi ngi lay xaar bu dalee ci sa jëmm ji da ngay seey ba mel ni karaw bu ñuy dugal ci biir safara. su la kosee am lum laal ci sa cër yi da nga fay jaaree naax dootoo ànd ak sa xel. ñooñu la ñuy tuddee kondrong yi ñoo leen meññ. su ko defee jinne yi nga xam ne seen xel yi mat na di leen sàmmaloo seen i gëlëm yi ak seen i nag yeeg seen gàttee di leen liggéeyloo ñooy seen jaam ya. moo tax Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu mi ngi ñuy wax ci xibaaru gardeeg asamaan ci ay biddiw. mu ne génn góor ci Yaman moo ñëwal ko moom yonantu bi ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah nahnu awwalu man arafa xiraasata samaa'i. mu ne ko nahnu awwalu man arafa xiraasata samaa wa daaka anna ijtamacna ila kaahinin lana yuqaalu lahu xataru bnu malik wa kaana cheykhan kabiran qad atat alayhi mi'atu sanna fa qulna lahu ya xataru ma tara ma hadasa fi sama min ramyi nujum fa inna xifna aqibataha fa qaala lana ituni bi saharin uxbirkumul xabara. léegi benn góor gu dëkk Yaman ay nettali moo ñëw ci yonantu bi ne ko jotee naa la sama ndey ak sama baay maa ngi lay xamal ne ñun ñoo njëkk a xam ne asamaan si am nañu koy garde. dañoo dajee woon ci benn buxaaba bu ñu tuddee Xasru bnu Malik mag la woon am na téeméeri at. ñu ne ko yow Xasara lan moo xew waay ci asamaan si. mu ne bàyyi leen ba njël rek ngeen ñëwal ma danaa leen xamal li xew yiw lay doon wala lor la. bam ñu fanaanoo ba njël jot ñi ñëw ñu fekk ko ma nga toog ca téegam këram ga. su ko defee ba mu yëgee na ñëw nañ rek mu ne xet si leen ngi ñëw toog sim tuuti rek benn biddiw faq. bu ko defee bu xaaba ba yuuxu ca gën cay kawe kàddoom ne jot na ko asaabahu ahraqahu shihabuhu xaamarahu azabuhu xalla bihi iqaabuhu. foofa rek la ne yéen mbooloom Bani Qaxtaan danaa leen solo dëgg de maa ngi gëñ ci kaaba gi ak ponk ya ko téye maa ngi leen di xamal ne daal tere nañ jinne yi ñuy sàcceeti déglu ci kaw asamaan si. dara warulu ko dul ku ñuy yónni ku màgg mbir ñu war koo yónni wàccee ci moom téere bu ñu tuddee alquran di téere bu njub di teqale dëgg ak nar di yàq mbooleem ñi doon jaamu xërëm seen neen ya. foofa rek nag gaa ya ñëwoon di ko laaj mbiram biddiw yeeg asamaan si mu ci la leen wayal. mu ne ko loo gisal si nit ñi fa maasa tara li qawmika qaala mu def shi'ru ne ara li qawmi ma ara li nafsi an yattabi'u xayra nabiyyin fi burhanuhu misla su'aashi shamsi yub'athu fi makkata daaril insi yaxkumu bi tansili xayra labsi.
mu ne gisal naa sama bopp li ma gisal sama nit ñi du dara mooy ñun ñëpp nañ takkaay topp yonantu bi gën ci nit ñi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ay layam dafa leer naññ ba mel ni ceeneeru jant bi te dañ ko yónnu Màkka wàccee ci moom ab téere ci lu duwut benn lënt. foofa nag gaayam ya ba tey ña ñëwoon di ko laaj ne ko yaa xaturu min ayil qabaili wa ci ban gir lay jënd mu ne maa ngi gën ca dund ba ak la ñuy dundee mooy ne ko moo tax mu ne ko wal xayaati wal aysh innahu la min quraysh maa ngi leen di gëñal ci dund gi ak la ñuy dundee ci xeeti ñam yi kooku ci bani quraysh lay bokk. xateem maanaam ak wàññeeku amut ci waaye léppam lu leer naññ lay doon. su ko defee mooy koo xam ne dana fekk nit ñi tooñ bari fi mu delloo ñooñ néewal doole yëpp seen doole, ña xamoon doole te teguñ ko ci dëgg mu gotti seen doole ya. kon lii mi ngi xew bi mu defee ñi yónni yonantu bi ay weer ci lañu commencé nag renforcer gardien yi doon garder asamaan si walis jinne yu bon yu féttéer yu doon dem di yéem a sàcc ak déglu. kenn mënatut ko ba ñoom sax waxal nañ ko seen bopp ba alquran wax ko ba naan maanaam inna kunna naquudu minha maqaida li sawi fa man yastami laa yajid lahu shihaban rasadan. ñu ne ñun de daan nañ jékki ba ca kaw asamaan waaye léegi képp ku ko sàkku rek ay juma la fay fekk muy ay missile bu la dalee ca saasa ci sa yaram da ngay mujj seey ba mel ni kawar gu ñu dugal ci safara. bu la kosee laal sa tànk mbaa sa loxo da ngay mujj naax jëmmu jàng fa waaye xel ma nekkatut fa. ñam dalut te ñu amee xel di jinne ya di leen jëriñoo nga leen ni sàmmal di leen di jaay ñu nekk seeni jaam. kon lii la yàlla njëkk a préparé yónni yonantu bi mooy jaww ji mooy environnement bi lu ca bokkul lu nekk génnee na ko ca, lu ca bokk lu nekk saxal na ko ca dëgëral ko ko. bi mu paree ba mu préparation environnement bi ba mel na mu war a mel nag mu door a préparé nag ki muy war a wàccee ci moom nubuwatu géeg risaalatu bi. nu mu ko préparé mooy rek xot ci dënn ba mu nekk ñetteeli opération am. bu njëkk ba ba mu xamee ñaari at ak ñaari weer, bu ñaareel bi ba mu amee fukki at, bu ñetteel bi mooy fii ñu bëgg koo yónni nag xottiwaat nañ dënn bi pour mu mën a attan leer yi nubuwatu gi, mën a attan tamit leeru risaala gi, man koo joxe ni ko yàlla bëggee ca nitam ña. su ko defee nag xotti nañ dënn bi mu commencé di gént diirab juróom benn weer day gént rek, waaye gént ga maam Khalifa Niass nee na xaru fajar la, nu mu gën a yàggee gën a leer. lépp lu mu gént rek dana ca teg tabaarakallaahu bëtam yu tedd yu sell ya. fekk na nag diir bi takkoon nag Xadijatu waxoon naa la koog doom yam ca am njëkk ñu koy yónni ak yam ca am gannaaw bañ ko yónnee nii Faatimatu bokk ci. moom kenn rek moo fi juddu sax ci gannaaw nubuwatu gi. fekk fi mu dencee Xadijatu dafa yëkkatee xalal ji jox ko ko ba Màkka di ko reeni moo fi ëppoon xalal démb mais tey moo fi gën a ñàkk. mu ne ko soxlu ma ci alal ji ma jox dara utul ma loo may walalee mburu rek ma dem xaaru Xiraa di fa wéetal sama borom, ndax ku bëgg a wéetal sa borom da ngaa war a nangoo wéet. xaaru Xiraa googu nag ñum lañu tuddee jabalu nuur, ma nga ca kaw jabalu nuur, diggante mooma ak Makka 3 kilomètres la. soo koy seet nag ci diggante moom ak Kaaba ga fam toll ca Kaaba ga doo koy natt ak jabalu nuur fi yonantu bi nekkoon. boo fa demee sax dafa lay yéem, dem naa ba gis ko nu fa nit mën a yéegee rek problème la. diggante moom ak Kaaba ga nag boo koy calculer 4 kilomètres la. waaye na mu naqaree yéeg terewut yonantu bi dafa daan yéeg ba ca kaw. boo demee léegi naar ya
ña ngi fa def ay frigidaire di fa jaay boisson yi ak ndox mu sedd di fa jaay lenn ci xeeti fruits yi waaye lu ko gën a naqari yéeg kéemaan la te réewul sax buur yu bari bi ñu fi jaaree jéem nañ koo nooyal jàppandal yéeg bi te ba fa yonantu bay yéeg booba loolu lépp amut ci woon waaye moom nag diirëb mu takk sayyidatuna Xadija rek mu toll ci 20 at ak juróomam ba fii muy amee 40 at lépp dafa daan dem kaaru Hira di fa yendu ji di fa wéetal boromam di ko jaamu di xool ci li yàlla bind li alquran ne afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamai kayfa rufiat wa ila al jibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat ci yow la doon xool environnement beeg li ci haju tabaarakallaahu xotti nañ dënn ba ma ngay gént préparé nañ jaww ja fir yoon wi jibril war a mën a ñëw dara du ca set jibril ñëwal na ko gannaaw bi nga xamee ne am na 40 at yu mat sëkk am nañu ca teg ay weer am nañu manquil 40 at ya waaye daal maam Khalifa Niass nee na man mi topp tànk yonantu bi tànk par tànk daal d'accorduma 40 at dong la amoon moo tax mu ne walahu 40 izaka aman wa bi mir'atil qalbi minhu jalaa'u wa ataahu jibrilu fil gaari fardan wa lahu fil hawaa'i qablu nidaaw ba ko jibril ñëwee da ko njëkk a xoo téléphoné ko yonantu bi déglu écho bi déglu kàddu yi waaye gisul jëmm ja mu ko xoo ko mu déglu kàddu ga rek waaye gisul jëmm ja ne ko nag jàngal yonent bi ne ko maanaa bi xari man doonuma jàng ndax man kat rajulun ummiyun laa min qawmin ummiyiina man nit laa ko xam ne ummiyu la jàng mënumaa bind mënumaa liir jànguma doonuma ko nit ñi ma bokk tamit tabaarakallaahu mënuñoo jàng mënuñoo liir ba yàlla nga koy wax ci alquran huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin ba tax dañ koy tuddee nabiyul ummiyu moom lañ ko wasafalee woon melaloon ko ca tawreet ak injiil ba alquran ñëw di ñu ko nettali ummiyu nag kuñ ko wax tas nañ la waaye buñ ko waxee yonent bi rek tagg nañ ko jàngul de waaye moo raw mbooleem ñu jàng ñi lu waay mën a jàng boo dajeeg yonent bi rek jàngaat lu waay mën a jàng boo dégloo yonent bi jàngaat lu waay mën a jàng boo fréquenté yonent bi dara baax kon jàngul waaye moo jàngal ñu jàng ñi su ko defee kon nag ummiyu la mu ne ko man jànguma doonuma njàng naka laay jàngi foofa nag tabaarakallaahu yonantu baa ngi wéet ca àll ba kenn nekku fa jibril njatt ko ñetti yoon la ko njatt bàyyi ko ne ko jàngal mu ne ko man doonuma njàng ca lay ñëwee nag ci xadijatu bintu xuwaylit bi yonantu bi tàngee ca biti ci jabalu nuur ñëw fekk soxnaam sili di xadijatu nekk ci Filisdeer bu pare pour seddal ko ñetti njatt ya ulama wu ñu ne mooy ñetti natt yu ko dal ci dundam gi natt bu njëkk bi dañ ko embargool diirat lu man ñetti at yoo xam ne duñ jëndanteeg moom duñ jaayanteeg moom ak famem bi duñ leen may soxna duñ leen ko ñaan ku ci xam xen bu diis booy xenu kenn du lay xen ku ci xam xen bu diis booy xenneeku kenn du lay xen ñetti ati lëmu ñu embargo ko bañ ca génnee sax ci la bàyyi taxam ba di génn àdduna Abu Talib ba daa ci yegsi loolu mooy première ñett bu njëkk gi loolu lay tekki ñett ak ñaareel gi mooy kompaloo gi waa Màkk kompaloo ñoom ñëpp dajee ca daaru nadwa ne dañuy rey yonantu bi wa is yamkuru bika lazina kafaru li yaqtuluka kooku mooy ñaareel bi ñetteelu nattu bi nag mooy génnee gi ñu ko génnee dëkk bi nga xam ne fa la juddoo ay maamam juddoo fa mu gën a soppaku ci moom ci mbooleem dëkk yi ñetti njett yile mooy tekki ñetti njett yañ ko takkoon moom la góor ak yàlla gu tedd ga di wax maam Khalifa ne rabtahu juhdahu salaasan wa fiha qaala faqra fa qaala mal iqra'u
raddada al ayata al karimata taaha wajilan minhu tarjufu al a'daa'u wa ata ahlahu yaqulu miraran zammiluni liyanqadiya al igmaa'u ayyadathu xadijatun bi maqaalin lam tuayyid bi mislihi al xukamaa'u wa huwa kalla mallahu yuxsika dahran anta liddayfi wal xuquqi wafaaw. léegi gannaaw njëkk yi nag mu ñëw ci xadijatu ne ko xawma kan waaye man danaa torox li ma dégg tey musuma koo dégg li may yëg ci sama yaram ba ma juddoo ba bis ni ci tey musuma koo yëg ci sama yaram xawma kan waaye man daal toroxtaane gane si na ma. moo tax lu waay jëndee jabar ju baax xëpp na ko. jabar ju baax amul prix, loo ko jëndee rek xëpp na ko. waaye jabar ju bon tamit loo ko jëndee lum tuuti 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 nax nañu la. kon jigéen bu baaxee amul prix, waaye jigéen bu bonee tamit amul prix. loo ca dugal rek perte la. su ko defee nag moom mu baax mu tedd mu sell mile yàlla wërsëgal ko soxna su tedd su sell sile mat yonantu bi soxna lool yonantu bi mat ko borom kër. moo ne ko bu ma bul waxati kàddu yooyu mukk bégal absir fa wallahi laa yuxsika allahu abadan innaka la tasila ruxuma wa tasduqa alxadisa wa taxmilu lkalla wa taksibu lmaaduma wa tuqri dayfa wa tuinu ala nawaibi alxaq. mu ne ko juróom-ñaari qualité laa gis ci yow te juróom-ñaari qualité yi ku mu nekk ci nit du torox. bi ci njëkk jokkukatu bokk ga te kuy jokk bokk yàlla du la toroxal. ñaareel bi ku dëggu nga loo mën a wax ak dëgg lay doon, bu neexee nit ñi dëgg la bu leen naqaree dëgg la. ñetteel bi kuy xenu coono nga lu kenn ñi mu wut a xenu yaa koy xenu wuutu ci ñëpp. yaa tànn nekk ci naaj wi pour bëgg njaboot gi nekk ci kër gi. mu ne ko lu ñàkk kenn mënu koo fàggu takk nga sa tànk takk nga sa ndigg pour fàggul ko nit ñi. waaye tamit li ma gën a yéem ci yow teralkatu gan nga fu la gan gane see nga teral ko. waaye juróom-benneel ba yaay kii dimbale nit ñi jafe-jafe jamono bu tàbbee ci kaw nit ñi nawet bu doy waar wallahi nga jaay li nga xam lépp jox ko jaami yàlla yi. juróom-benn yi di juróom-benni gànjar amul kenn ku koy gànjaroo di torox xawma kuy torox waaye du doon yow. liñ cay déggee kon ndeke gàllaaj piir mooy mbaax. gàllaaj gi gën a wér gën a am sécurité mooy mbaax. bu la yàlla bindee ci mbaax ngay dund mbaax gu wér a wér a wér a wér ci dëggu ak ci xol bu rafet ak fexe wu féete woon naaj wi jël nit ñi nekk ci kër gi xamul ko la mën a liggéeyati ba jàpp la, xamul ko la mën a fexe la ci ba am ca ndam. lépp lu nit ki pexe jëmee ko ci yow tamit moom mujj nekk rek gàcca. say noon mën nañoo soccu de waaye duñu la ree mukk. wallaay asamaan si mën naa dënn waaye du taw mukk ci sa kaw. kon Xadijatu nee na ko juróom-benni ndomba laa gis nga takk ko, juróom-benni ndomb yi kenn du ko takk di torox. kon nag boo fi takkoon ndomba yu dul jeex ne gàllaaj la na nga war a meloo ko kenn mënu laa tere torox. su ko defee kon nag Xadijatu ko garanti yile ne ko nag lii lépp ma wax la tey ma wutal la ko firnde. jugal mu jug mu ne ko nañ dem ci maam-man yi ku jaaxle seeti maam-man yi rawatina boo jaaxlee di jigéen. kon nag nañ seeti maam-man yi li fi maam yi bàyyi woon. mu ne ko nañ dem ci Warqatu ibnu Nawfal. nit la koo xam ne jàng na tawreet jàng na linjiil ca mag ña la bokk. dund na lum néew néew lu ëpp téeméeri at. nit la ku baax ku maandu ku ragal yàlla. ñëwal ñi dem ci moom li ko yàlla xamal su ko defee mu xamal ñu ko nga déglu ko man tamit ma déglu ko. Warqatu ibnu Nawfal moom lañ tuddee Warqatu Nawfal a ko jur, Nawfal Asad a ko jur, Asad Abdul Usa Qusay moo ko jur. kon moom ak yonent bi sax dagge nañ ci maam ci Qusay. bu ko defee moom nag doomu baay taxu Xadijatu la. kon mbokkam baayam la. moom nag nit la woon koo xam ne nasaraan la ci jaay ci jamono jaayil dafa nekkoon ab nasaraan di bind
téere arab mënoon naa bind arabiyatu mbind mu rafet daan bind tamit linjiil di ko bind di ko traduire di ko jële ci abraniya gi mu doon di ko indi ci arabiya lu mu bëggoon a bind daana ko bind ku mënoon làng yu bari la mag la woon moo xam ne lu mu néew néew xamoon na lu ëpp téeméeri at dafa gumba woon ñoom ñaar ñëw nañ Xadijatu ne yow sama doomi mbokk sama doomi baay tëx bi déglul sa doomi mbokk mi la muy wax moom de mu solo ko ne ko lan la yonent bi wax ko leen su li muy yëg wax ko tamit tabaarakallaahu li muy dégg mu ne ko jugal nga dem ñibbi yonent yi doon yàlla yónni yow yaay ci ca mujj ba bay àdduna bi tukki benn yoon tuuti ñëwati sa gannaaw man nag maa ngi doon géeju bis bu la sa nit ñi génnee màkk gile mu fekkoon ma sama digg kartan kon danaa xeex bokk ci ñi lay jàppale yonent bi jooy ne ko kon man dañ ma génnee mu ne ko la nga indil sa nit ñi amul kenn ku ko mës a indil nitam ña lu dul ba génnee nañ ko kon foo jaar ñi noonoo la kenn mënu ci dara mënta nekk yàlla saa yu la defalee dafay xirtal nit ñi lay def su boobaa nag dangaa war a mën a muñee maanaam defal ak yàlla nga ci def ak nit ñi waaye yàlla nag du la defal xirtal nit ñi lay defal déedéet saa yu la defalee rek dafay xirtal nit ñi lay def su ko defee nag boo xamee borom xol bu yaatu nga muñee li la yàlla defal nga muñee ko li la nit ñiy def Warqatu ibnu Nawfal ne ko foo jaar ñi génnee la moo tax dikkal na Warqatu foofa leer na naññi Warqatu xoolal lim ko wax lim ko wax ak la histoire ba la maam Xalifa filma ne wa atat Warqatu bi axbaar wa atat Warqatan bi axbaari taaha wala dal muskilaati yabdu zukaau qaala haza ka misli naamuusi Muusa wa huwa waxyun tanaaluhu al anbiyaau laytani kuntu fi shabibati xayyan xiina yabdu l ixraaju wa shahnaau lii la ko Waraqatu wax lam ko wax la ko wax mu ne bu ma indilee xibaar ya ba Xadijatu indilee Warqatu ci xibaaru yonantu bi rek foofa la li lëndëmoon lépp leer ci la ko xamal ne ko kii mooy mujjël yonantu yi li ko dikkal du jinne du dara du buxaaba mais kii mooy mujjël yonantu yi mu ne ko sekkare ba dikkaloon yonantu yàlla Muusa moo ko dikkal te loolu mooy wax yu bi daan yonantu yi jot lante ci kii lay mujjee yellante woon na ma nekk sama digg waxambaane buñ koy génnee kon danaa xeex jàppale ko ba kenn du ko mënal dara yonantu bi ne ko dañ ma génnee mu ne ko li nga indil sa nit ñi kenn mosu ko indil ba génnee nañ ko kon nag léegi yonantu bi xelam dal na xam na li xew sayyidatuna Xadija mi jaaxle woon di soxnaam xelam dal na xam na li xew yonantu bi nag dellu na jabalu nuur suñu borom wàccee ci moom saar wi njëkk a wàcce ci alquran muy iqra bismi rabbika saar wa nag jeexut ci la ñëw maalam yaxlam fa la première bindam ba yam ba ku bëgg xam-xam bu bari daal da ngay jël darsu bu néew su ko defee nag jël na loola maalam yaxlam mooy première darsoom bi yonentu bi fekk ba mu ñëwee ma nga tiit naan sàng leen ma yàlla ne ko ku war a sàngi nit ñi ci réer gi ñu réer sàngu war a tudd la kon yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan mu demaat ñëwaat ne dassirooni jël leen làmbaay ngeen sàng ma ko ñu ne ko war a dindi làmbaayal réer gi nit ñi làmbaayoo sàngu waratul la yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir kon yaa ayyuhal muzammilu ji dafa ne ko defaral sa bopp ci guddi gi su bëccëg jotee nga nekk yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir nga mën a defar nit ñi ci bëccëg bi kon comme nga yaa war a jokkale nit ñi guddi gi yëpp na nga sarse sa portable bi mu fanaanoo sarse bilaa bër di set fekk mu fees tap nga xendoo di jokkoo ak di jokkale xendoo di jokkoo ak di jokkale ba jant bi so nga delluwaat jëlaat sa portable bi sarse waat ko ci kii bi moo tax mu ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan maanaam naafilal guddi gi lépp lu néew nisfahu laa wax xaaj ko ñaari xaaj genn wàll ga nga nelaw ko genn wàll ga nga naafila ko
awun qus minhu qalilan wala nga def ko ñetti xaaj ñaari xaaj ya nga nelaw ko benn xaaj ba nga naafile ko aw sid alayhi wala nga def ko ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp nga naafile ko benn ba nga nelaw ko waaye lu ci mën ne am jàngal alquran ju rafet wala tilil qur'ana tartilan moom loolu la ko wax kon defaral sa bopp ci guddi gi bu bëccëg jotee nga mën a defar nit ñi su ko defee kon nag ci lii la yonentu bi nekk alquran a ngay wàcc ma ngay dimbale nit ña ci li ko yàlla jox mujj gi nag ba mbir mi commencé tasaaroo waa màkk yi jaaxle ndax ñoom jànguñ ummi ñu ne lañ ñu ne ci yàlla yónni ko ci ñun rek nag ñi di ko weddi ñu ngi ci erreur nañ dem Madinatul Munawwara booba Yasriba la tuddoon ay yahuutan fa ay ulamaaw ay axbaar buñ fa demee ñi laaj leen ne dafa am ku feeñ ci ñun ne yàllaa ko yónni ci ñun diw la tudd diw ak diway waajuram ya ay maamam nii lañu su fekkee fekkoon nañ meloom wa ci téeréem jiitu woon ne ñu door koo gëm suñ ko ca fekkoon nag ñu weddi ko comme ñëpp rek dem nañ bañ demee fekk fa làbbee tuuti mun a war a ñu ne ñetti laaj bu tontu ñetti yëpp du yonantu bu ca tontoo lu gën a bëri delloo ba gën a néew yonantu la ñett nag ñaara ci gën a bëri bu ngeen demee laaj leen ko mbiram Ruux laaj leen ko mbiram Zul Qarnayni laaj leen ko mbiram asxaabul kahfi gaa ya dem nañ ñëw nañ fekk nañ yonantu bi toog ñu laaj ko ñett yi la mu ne dem leen bés ba wax insha Allah sama borom nag magam lëndëm la ku ko dajut mu daj boppam ne sama ndaw lii suratul Alaq suratul Muzammil suratul Mudaththir mu commencé gis boppam ba jël décision ne bi ma ca génnee baax na bàyyi leen ba suba kuy waxee ndigal bu gisatul ndigal fu muy mën a waxeeti dem leen ba suba jot na ñëw nañ di ko laaj muy ñàkk ka muus tontuwut wax yu ga dog xam nga wax yu ga dog nag moog yaakaar ju dog ñooyam man ko mën a mën a misaale ci ji jamono mooy ku yàlla nattoon may ko doom ju góor ci kër ay goroom yu muy ngoro te jubuwut ak goro bu jigéen ba nekk pànk dama dem bañ na suba la amagul xar dama dem te mu war a ngénte suba dama dem ba 4 heures moins 2 minutes banque yëpp 4 heures la ñuy tëj menn mbokkam oo ko ci Italie di ko jox numéro yu gudd yooya mu commencé jël ñaar ñett ñeent ba juróom communication ba dog fu ne mu yéeg jaaxle te bu kii jotee rek 4 heures rek ñu tëj banque yi parce que dimanche bi mooy ngénte li te bu ngénte la doxut sëy ba yàqu jaaxle gu day noona noonu lañ ko mën a misaalee moo daroon yonent bi ba maam Xalifa nee na daana yéeg ca kaw doj ya bëgg a daanu wenn yoon sax rek ba kanam xem sax ndax nekk ci say biir yi noon ñi lay ree di la cuq-cuqal ci kàddu yoo xam ne mënoo ca dara neexut waaye bu xéegee rek dégg lu ko xoo bi gis jëmmu janak mu ne ko yaa Muhammad mu ne ko labayka mu ne ko anta rasulullahi ay yonentub yàlla bi de bul yàkkamti toogal sa borom xal si na laa jox lu gën lam la njëkkoon a jox mu wàcc ñii ci naqar yi waa Màkka yi di ko cuqi-cuqi mbedd mum romb ñu ne walla dafa xëpp nit dafa yàkkamti ak càng dafa yàkkamti nag nekk ci kanam nit ñi moom daal jinneem ja ko doon dikkal jàmb na ko ngir ëttalam gi ak yàkkamteem gi kàddu yi soof na ko fa mu doon yëg ci kaw montagne ya maam Xalifa ne wa ala fil jibaali taaha miraaran wa arada suquta lawla alxayaawu wallahi bu taxutoon ak kers rek dana daanu ba kanam xem fa benn yoon moo tax mu ne xasinal Mustafa lisaaka kasiran summa waafaahu lbisru wassaraau wa li ruuxil qudusil amini maqaalun sakanal jësu minhu wal burahaawu sakanal jësu minhu wal burahaawu su ko defee nag mu ne jàq na ci lii lu bëree bëri waaye gannaaw si gi mbégte ak xéewal dikkal na ko de ruuxu gu sell ga di Jibril ma ngi koy wax kàddu yoo xam ne yëngatu xolam ba ak tar-tar wa ca neexoon yëpp mujj na effacé wu léegi nag yàlla nag ne ko bul defeeti nii
bul jëlati décision mukk di ma ci génnee wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika gadan illa an yasha allah. léegi nag nangu na aayaat yi nag commencé di wàcc wa duhaa ci njëkk a wàcc sama borom gën ci yoor fa niroog bu ñu ëbbis pénc bu nit ñi dekkee ci seen bàmmeel yi te seen carnet jëf yi jëm ci péncam yàlla ma niroo nag lool ba yoor jotee ñi yore seen cartable ya takk seen karwaat yi ñi yore seen dàmba ya ñi yore seen peñe ya ñi yore seen bool ya jëm ca marché ya loolu niroo nag lool bañ génne gi génn ci seen bàmmeelu kër yi jëm ca marché ya niroog naag génne gi génn ci suñ bàmmeel yi jëm ci péncam yàlla ma moo tax yàlla diggan ci Wadduha mu ne ko sa borom nee na mi ngi gëñ Wadduha wal layli gëñ na ci guddi fa niroog àdduna bu tukki bu demee ba guddi ñépp sàngoo dëkk yi sàngoo kër yi sàngoo néeg yi sàngoo mbàjj yi nga gis kenn ku ne néegam ak ñeenti koñ ya niroog lool ñeenti koo si bàmmeel niñ koy gisee nga muuru ca mu niroog fa sàngaay néeg bi nga dugg niroog sa armeel bi sa niroog maanaam sa bàmmeel bi kër gi nga xam ne moo ëmb néeg bi niroog xabru bi nga xam ne mooy armeel yi yañ denc sa morom ya yàlla ne wal layli isa sajja bu lépp demee ba dal looy gëñ ci guddi gi niroo àdduna bu tukki ak ci yoor bii niroog maanaam ak dekk ci àllaaxira bu ñuy jëm ci pénc ma mu ne maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bàyyiwut la de mi ngi gëñ ne tamit merewut la bu la bàyyee ku muy jàpp amul ku la ëpp bu la merew ku muy jubóog ndax amul ku la ëpp kon nag na nga yëg ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa sa borom dana la jox ba nga gërëm Aboubacar ne alquran aaya yëpp aaya bi mu ci ëpp yaakaar ndax yërmande ji ma xam ci yonantu bi du gërëm mu ko fekk xeetam wi kenn nga safara balaa gërëm ñëpp dugg aljana nga Aboubacar ne aaya bi gën a yaakaaru ci alquran mooy aaya bi su ko defee tamit nag mu ne ko walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa nit nga koo xam ne sa bisab tay du dañ ba pëncam yàlla di gàccal sa démb du dañ di gàccal sa bërki démb yow daal nit nga koo xam ne ngay avancé rek waaye doo arrière mukk ci la Maalik dëggee ne Madinatu Munawwara moo gën Makka ndax mooy walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa ja moo doon Makka aaxiratu gi nag mooy Madinatu Munawwara ndax mooy mujj ak yonantu bi ci lay xëyee saafi yu indi ay argument yu bari Maalik ne ko duma so rek yow walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa rek laa lay wax saafi yu settantal ko yëg ne Maalik xëy na ko kon yonantu bàngoog ak wax yu ga ak ba mu dogee la ko ca fekk tabaarakallaahu naqar wam doon dund li ca xaju su ko defee nag wax yu gi nag commencé na di ñëw waaye li ko yàlla may Jibril ñëwal ko ci wax yu gi dikkalul ko benn yonantu ci wax yu ga tamit dafa amoon ay façon yu muy ñëwee man nga ko doo ko doon teqale man nga wax ne juróom benn façon la wax yoon gi la doon ñëwee boo ko mbëmbëstalee nag bu la neex nga ne ñetti façon rek la doon wax yu gi di ñëwee ndax yeneen ñett ya dafa dugg ci yeneen ñett yële muy juróom benn ci la génne su ko defee nag yonantu bàngoog ak wax yu gi nam ko daan ñëwal wax yu gi ni mu ko daan ñëwalee moo ko waxal boppam bi ci njëkk mu ne daana ñëw nekk mel ni gént gu dëggu ar ruya sadiqatu loolu mooy tàmbali nga waxoon naa la ko juróom benn weer yu njëkk yëpp gént la woon ba moom sax waxal na boppam ci hadis bu naqaree dégg ne gént ak ku baax ci lu baax benn xaaj la ci xaaju nubuwatu mi nga xam ne ñeent fukki xaaj ak juróom benn la waaye fekk li mu bëgg a wax rek soo jëloon ñaar fukki xat ak ñett yi ñu ko yónni di ko séddale pari juróom benn weer dafa lay jox ñeent fukki juróom benn weer ak juróom benn mu bëgg a wan nag gént ak ku baax ci lu baax benn juróom benn weer la ci ñeent fukki weer yi ci ñeent fukki juróom benn weer yi ak juróom benn moo tax kon li njëkk ci façon wax yu gi mooy ar ruya sadiqatu gént rek gént gën a xarug fajar la nu mu gën a yàggee gën a leer ñaareel bi malaaka muy wax ak moom di def ak moom mu xaataba carrément kooku mooy ñaareel bi moo tax loolu am na malaaka bi nag bu gaan def ak moom mu xaataba la gën a bëri dafay sol jëmmi nit
waaye yonantu beeg boppam jibril mii da ko indil wax yu ñaari yoon dong la ko mës a gis benn bi ci kaw asamaan la benn bi mi ngi ci kaw suuf ñaar yëpp boo demee ci suratul najmi wax na ko. su ko defee kon nag bu ko daan ñëwal war a nekk malaaka muy dafa mu muxaataba day sol jëmmi nit mu ne bay na maan indi rasul sala alayna rajulun xadis bu gudd boobu nga xam ne jibril la sol mbubam nit fekk saxaaba yi toog yonantu bi toog mu jël bët woomam ya sës ko ci bët woomu yonantu bi jël ñaari ténk ñu teg ko ci ñaari luppi yonantu bi ne ko damaa bëgg nga wax ma lan mooy maanaam islaam yonantu bi wax ko tudd baatu seede bi julli juróom war weeru koor joxe asaka aj màkka gannaaw bi mu ko laajee te mu ne ko luy imaan mu xamal ko nag juróom benni doom la waxoon naa la ko gëm yàlla gëm yonantu yi gëm malaaka yi gëm dee gëm dekki gëm dogal bu neexal du naqari ba mu ne ko lan mooy ihsaan mu ne ko ñaari doom la xam rafetal li la yàlla sant ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo yàlla mi la ko sant wala nga koy rafetal ba mel ni moom mi la ko sant mi ngi jàkkaarloog yow mu ne ko nag bis penc laa lay bëgg a laaj kañ la mu ne ko yow mi ma koy laaj man mi ngi koy laaj ëpp ma la ci xam-xam kon foofa li ma bëgg a wax la wax yu gi malaaka moo ñëw jàkkaarloo moom di wax ak moom di tontuwante waaye foofa malaaka ma dafa sol jëmmi nit moo tax ba mu demee rek la yonantu bi laaj Omar ne ko ndax xam ngeen ki fi ñëwoon léegi ñu ne ko déedéet ak yàlla ak yonantu moo ko xam mu ne ko Jibril la dafa ñëw di leen xamal seen mbiram diine foofa dafa ñëw laaj ngir xamle laaj ñeenti façon la am na kuy laaj li ko tax a laaj bëgg a xam rek kooku xamal ko te bàyyi ko mu dem am na kuy laaj lu ko tax a laaj dafa bëgg a xamle li muy laaj moom xam na ko mais dafa ko bëgg a laaj yow nga mën koo xamle ña ko xamutoon xam ko ndax ña fa ne xam na ñoo xam ne mënuñoo laaj wala buñ mënee laaj tamit xamuñ nu ñuy laajee wala ñu am kersa ñetteel bi nag mooy laaj boo xam ne borom dafa bëgg a xam fi sa xaliwa toll rek sa xam-xam bu ñeenteel bi nag moo gën a xees mooy laaj boo xam ne pour dingat la dem di liiri ay sara di ko laaj ay boromi xam-xam ngir bëgg leen a daane su ko defee kon nag yooyu yëpp mooy ñeenti laaj ya ñaar ya jar nañoo tontu yeneen ñaar ya jëruñoo tontu su ko defee kon nag yonentu bàngoog foofu malaaka ñëw muy wax ak moom ñetteelu martaba ma nag ci wax yu mooy lu ñuy sànni ci xolom rek mu yëg ko moom wax na ko sax inna ruuxal qudsi nafasa fi raw'i ne annahu lan yamuuta nafsun hatta tastakmila risqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wala yaxmilannakum istibtaau rizqi ala an tatlubuhu bi maasiyatin yonoon doy wax de bi maasiyatillah fa innama inda allahi la yunaalu illa bi taatihi yonentu bi nee na ruuxul qudsu muy jibril tafli na ci sama xol bi mu ne benn bakkan balaa dee wërsëg ma mag wërsëg gën a foor bakkan buñ doon xeex sax wërsëg daane bakkan fële mu ne kon rafetal leen sàkku gi yéex ak ñëw ak wërsëg wi bu mu leen tax ngeen koy faggu ci wàllu mooy yàlla kat la nekk fa moom du jeex waaye kenn mënu caa jotee lu dul topp ko mooy tax nga mën caa jot kon ñetti façon wax yu yi le mooy cosaanal wax yu yi moo daan dikkal yonantu bi ñett yi nag ñoo jur yëngatug jóolooli maanaam salsalatul jarsi moom nag wax na ne moo ci gën a tar Buxaari yu andi na hadis bi mu ne Xaaris ibnu Hisaam moo laaj yonantu bi ne kayfa yatikal waxyu fa qaala rasulullah sallam ahyaanan yatini misla salsalatil jarsi wa huwa asudduhu mu ne ko wax yu daana ma dikkal comme yëngatug jóoloolu ñaari weñ ñuy dóorante moo ci gën a métti nag moo tax boobu bu ko fekkoon ci jamonoy sedd dafay ñàkk tooy xet bu ko fekkoon war ci gëléem ga day mujj di lox ba mujj ne ràpp goor Zeydu mooy nettali Zeydu ibnu Saabit mu ne sama luppab yonentu mos nañoo tegawaxante wax yu gay ñëw waaye maa ngi koy sentir sama lupp bi ni muy yëngatoo su ma ko toxalutoon sax dama doon ragal mu damm keroog booba nag wax yu gi ñu doon wàccee ci moom aaya ji la woon laa yastawi al qaa'iduuna min al mu'miniina ghayru ulu darari aaya jooju ba muy wàcce Saydu ibnu Saabit mu ne sama luppab yonentu bi ñoo tegante woon waaye tudd ma dee damaa mujj toxoon randal ko de su ma ko rantoon sama lupp ba damm kooku ci yëngatug jóolooli la moo ci gën a tàng bu ñaareel ba kàddul suñ borom la buy ñëw ci yonantu bi direct amul malaaka du fa dox foofa doo dégg malaaka amul fa yoon
mu mel ni kàddu gi yàlla waxoon nag yonentu yàlla Muusa wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusa qaala hiya asaaya atawakkau alayha loolu tamit yonentu bi xam na ko mooy lu bàyyi ko ci yàlla direct yonentu bi kenn doxu fa juróom-benneel bi nag mooy boo xam ne dafa gis malaaka carrément nii yàlla bindee ko ñaari yoon la benn ba ca suuf benn ba ca kaw asamaan kon juróom-benn yi ñooy maratibul wax yii la yàlla jagleel yonantu bi mu ñëwal ko mbooleem maratib yooya noona maam Khalifa Niass way na ko ne waxyuhu yati misla salsalatil jar si waxiinan ka shaxsi minhu nidaau maratan yanfusul aminu bi rawin Mustafa wal fuaadu ni'mal wiaaw wa kalaamun xiinan waraa xijaabin ajasat an taabirihi lbulaqaaw wa kalaamun qad qaala qawmun kifaaxan kullu hada qurbun lahu wastifaaw li la ko yàlla defal kon maratib yaa nguróog di juróom benn yoo xam ne ñett ya dafa soqee ko ci ñett ya boo ko seetee rek ñett ya ñooy cosaan ñoom ñett ya nag jur yeneen furoo ay bànqaas yoo xam ne ay doom lañ moo tax yëpp boo koy farañ fànce ala sabili tafsil su boobaa dafay nekk juróom benn buy nag ci yoonu ala sabili ijmal dafay nekk ñett rek kon wax yu gàngoog ak nam daan ñëwee ci yoonu tubeeg li ci aju xam naa nag boo ma toppee suba ci waxtu bi ne ma sof ak yow li ma sosoon ak yow wax la wax yu gi ñaata yoon la ko jibril ñëwal ak morom yi yonantoon yi ko jiitu woon ñaata yoon la leen jibril ñëwal gannaaw ba mu génnee àdduna ñaata yoon la jibril wàccati ak ba jibril ñëwalee ko jox ko nubuwatu gi risaalatu bi ana ñan ñoo ko njëkk a gëm ñooñu ñooy ñan ñaata nit lañ kenn ku ci nekk ba nga koy gëm ñaata at nga amoon danaa la ko wax waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu